am solo la mooy li nga tudd léegi mais buñ la doon laaj ci kuréel yi nga xamante ni bi nga jugee ci njàng bay jàngale yan kuréel ak kuréel nga bokk ci mën a xam yoo xamante ni yaa ngi ciy doxal ci sa yéene ci wàllu maanaam diine ak wàllu nga xamante ni ak jamono yan kuréel yi nga xamante ne dañuy jàpp nga ni bokk nga ko di ci participer bu baax. waaw kuréel yi moom bokk na ci yi nga xam ne bokk naa ci mooy daayira yi nga xam ne man maa ko ma tëjee ko fii ci Ndouf bokkoon ci ak waa village bi ay plus de 200 personnes dinañ ko def sax samedi ci ngoon dañ fi woote ay cant yu bari ay ñoom Xaadim Kebe ñoom seen Xaadim Ndaw ñoom seen Moxtaar ñun ñëpp doon nañ ci ñëw yow mii sax nga ci sàpp boo sa kuréel googu daayira yi nga xam ne tamit mooy daayira yi xew xombal muy daayira Makarimal Axlaaq yi daayira suñu Xaadim Ndaw maa ngi ci doon yëngu waaye bu loolu jàllee même politique bi maa ngi doon yëngu di am ñu may àndal di bokk gis-gis waaye bokk naa tamit ci diwaanu xasida bi nga xam ne suñu Xaadim Ndaw moo ko jiite waaye ma bokkoon nag ci ONC Jamra li nga xam ne man ma nekkoon secrétaire général bi ci département bi ci commune Xombol bi waaw ci gàttal daal xanaa daayira beneen bi muy daayira Jaalibatul Maraaxib bi nga xam ne Xombol li ko war ñoo ko bokk mooy ñoom ay Baye am di kan mooy waa Ndouf waa Ndengeleer waa Xombol kër Mandiaye kër Faram ak Ngébu mooy daayira yi nga xam daal moo coiffé village yi te ñu di ko def dimanche bu jot ñu daje ci kër kenn daal di waxtaani diine waxtaani mbokk gi waxtaani sëriñ bi daal di dem ba benn yoon te daal ci gàttal mooy kuréel yi nga xam ne bokk na ci pour l'instant. waaw wax la sànq ba tudd Jamra ndax loolu tamit faaw ñu waxtaan ci waxtaan bu yaatu bi nga xamante ni tey ji émission bi da koy laaj muy ki nga xamante ni mooy seen njaatige ndax lan ngeen def ba dugg ci ONG Jamra ak ban at ngeen ci dugg Moussa Sène bu dee adhéré wu na ñu xam bu dee adhéré wul wala da cee topp noonu rek pour bëgg cee pour ñu xam ndax loolu day am solo ci wàllu communication bi ñu soxla ci yow. waaw loolu am na solo Jamra bi moom comme ni ko ñëpp xamee ci Sénégal mu nekk ONG boo xam ne Sénégal gépp xam nañu mission nag mooy digle lu baax tere lu bon mission mooy valeur yi nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon lu demee ni jom lu demee ni ngor lu demee ni fulla lu demee ni fonk sa kàddu lu demee ni fonk wëllëre yooyu nga xam ne dem nañ ba gis ne yu ci baree bari nit ñaa ngi koy bëgg a foye ñu taxaw pour mu des fi ndax loolu mooy may nit ñi jàmm ndax boroom xam-xam dafa waxoon ne xeet woo gis seen développement seen jëm kanam seen jàmm mi ngi takku seen jikko yu rafet fekk seen jikko yu rafet mi ngi am seen jëm kanam jàmm waaye saa bu jikko yu yàqoo rek lépp yàqu moo tax crise yi ngay dégg ci àddina yépp sax crise bi ci jiitu mooy crise morale ndax crise morale mooy indi crise politique mooy indi crise économique mooy indi yeneen crise yëpp jikko ju baax nag boo déggee li tax ma sawar ban bokk ci Jamra ngir loolu ñu wax nag xam nga jikko ju baax nit ki bu fekkee am na jikko yu baax comme ni ko yonent bi amee woon ba alxuraan taggu ko ci mooy wa innaka la alaa xuluqin aziim waykat ba wax ne wa innamal umamul axlaaqu ma baqiya wa innahum zahabat axlaaquhum zahabu mooy dama doon wax sànq ci ginnaaw bu demee noonu rek ku war a liggéey ba noppi liggéey bi nga teg ko ci yoon bañ a wor bañ a sàcc bañ a fen loolu ko kenn ku ne defee rek ci dëkk bi jàmm dana am suñu Abdoulaye nag waxoon ne foofu na wax jàmm solo ne àddina mënta jàpp ndax yàllaa ko bindewul noonu waaye ba ñëpp juboon mu tane ñëpp jub nag mooy ñëpp am jikko yu rafet loolu moo taxoon ñu dugg ci Jamra Jamra bi nag bi ñu ciy dugg ñu ngi ko jaaree ci ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Faye maanaam moom mën naa ne maa ko ci dugal mu dugal ma ci. ah loolu moom yéeme na de yaa ko ci dugal mu dugal ko ci moom mooy lan. loolu ni mu demee mooy damaa daje ak moom fekk boobu sama xarit la ñuy daje ci jàng yi ci bés yi mu gis ma xëy na jikkoom neex sama jikko neex ko man itam jikkoom neex ma ñuy waxtaan benn bés kër Fallou Samb ba mu ne ma man am naa émission bu ma mas a bokk man ak maam Mokhtar Gueye bu Jamra ak Ndiaga Fall bi ma waxtaanee ba noppi mu ne ma damaa bëgg nga représenté ma wala nga représenté ONG Jamra ci au niveau de Xombol ak département bi waaye man nanguwu ko moom Cheikh
moom yow yaa bañoon am moom moo bañ. non non Cheikh moo wax ne Mame Makhtar moo ko wax loolu. mais d'accord gu mu ne parce que damaa bëgg nag bu ma demee ba du dugg ma am ku ma jàppale koo xam ne ñàkk bu dee diine mu gën ma koo jàng wala maanaam ku ma ci jàppale daal. ndax loolu yéen bu xaw a diis la. ma ne ko loolu lu am solo la mën ngaa dem lam la wax ne daa bëgg nga di ko représenté fii mën naa nekk parce que lu baax la te lu baax bu leen ci woo pour di ngeen liggéeyal ko kooku doo ko bañ. sama accord boobu moom ko doxoon na ko bés boo ko doonee boo ñëwee man lépp loo xam ne mën naa ko ci sama xam-xam wala sama alal wala sama jot wala sama temps dinaa la ci jàppale loolu moo tax moom mu mujj dem nangu loo ko Mame Makhtar doon proposé bi mu nekkee nag coordinateur après mu ñëw ñu waxtaan mu ne ma léegi kon yow dañ lay def nga nekk le secrétaire général fekk boobu tamit dem na Ndar kër Ahmed Diagne ci ñaari rakka yi ñu def benn vidéo man ak moom ñii ma waxtaan Sëñ Tuubaa mu dugal ko ci Facebook bi ñu bëree bëri gis ko wax na ne bokk na ci Mame Makhtar yi bi ñu ko gisee laaj kii kan la mu wax ko mooy kan mu wax ko tamit ne ko ku mel nii